5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ñu ñëwaat suñu question réponse ak borom xam-xam yu tedd yi. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ndax dafa am nit yoo xam ne dañoo amul yar ci seen diggante ak seenu mbokkam jullit maanaam duñu doxale ab yar ci seen diggante ak seenu mbokkum jullit. dañuy jël misaal ci tisli dangay gis koo xam ne day nekk ci am mbooloo di tisli rek du fàtt gémmiñam wala mu fàtt mu bay bakkanam ba dara ay lor du génn ba mën a dal ki nga xam ne moom la dendal lu dul day bàyyi noona mu tisli mu dal kooka te loolu kat jàpp naa ne bokkul ci ay teggin. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk ñooñu noonu. kuy tisli lislaam daa jàngale woon kuy tisli na dummoo yu bañ a yóbbu lor yi ci kanam waaye lislaam jàngale woon ne kuy saqatit noona waaye kuy ñandu it noona nañ dellu si wat ci njàngaleem lislaam bi rawati nag lu lépp lu ci dëppoo ak lu lislaam jàngale woon démb bërki démb dara jafewu ci. Sëriñ Basiir Mbacké Xelkom dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk nii tuuti ci Sëriñ Saaliw mi nga xam ne nekkoon na ko laabir lool ci ay gone nga mën ñoo jox lenn ci ni mu naan jëflante ak nit yi lenn ci ay mbiram yi mu naan jëflante ak nit yi ci Sëriñ Basiir Mbacké Xelkom loolu lañu bëggoon a xam. Sëriñ Saaliw ma xamoon ko lool ci muy sant lépp lu ko nit defal lu mu tuuti loolu dafay sant ba nga jàpp ne yow yaa def àddina li ci biram ba ci daldi plastique yu ñuul yi am na ko commencé andil mu sant ko ba kooku dafa daal dem jaajuwaat pour indiwaat daal di jàpp ne léeg-léeg gis ñu bëgg waaw day sant. waaw kay mbokk yi kon xam naa suñu question fii lañ ko yemale ba beneen insha allah ñu indil leen yeneeni question ak réponse seen mbokk la woon Cheikhuna Bamba Mbacké ñëwoon di def question ak réponse ci borom xam-xam yi tedd yi nga xam ne chaque jour dañuy wax loo xam ne dafay dëppoo ak jamono. mën naa wax ne képp koo xam ne yaa ngi déglu ñii te di jëfe la ñuy wax di nga tegu ci aw yoonu jub ndax nit ki nga xam ne yaa ngi teewlu ay wax yoo xam ne dafay jëme nit ki ci yàlla léegi yow mi koy teewlu li ñuy wax lépp yaa ngi góorgóorlu même bu fekkee defoo lépp mais yaa ngi góorgóorlu di jiima def lenn li ba def li nga man ba def lenn li nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax kooku day mi ngi jiima aw ci aw yoon. waaye nag ki nga xam ne dafay teewlu mais nag teewlu muy teewlu noonu rek mais deful dara ci ñoom la ñuy wax lu day teewlu noonu rek loolu moom amul sens li am sens mooy yaa ngi teewlu li ñuy wax nga jële ci ay njariñ demal nga jariñoo lañ ci jëlee li nga jële ci loolu nga jariñoo ko loolu mooy lu am sens. kon mbokk yi xam naa dañ leen jox di daje beneen incha allah jërë ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. تنوبهم شهبة والجهد يزداد لكل نفس مواقيت محددة ستذهب الكل والأيام أسرار حمد mbokk yi kéemtaan feeñ na Cheikh Mouhamadou Sanusi di bindkatu xasida boole ci di ko taalif bi yéeme lool Cheikh Mouhamadou Sanusi nag mën a taalif lool xasida yi ndax moom da koy bind boole ci di ko traduire par arabe. Cheikh Mouhamadou Sanusi nag tijji na ab seen YouTube boo xam ne mi ngi tudd Mansacounda TV seen YouTube bi nag mi nga am solo lool kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan demal nga abonné ci ngir di topp ay programme am ndax moom lu am solo rek lay dugal. ستذهب الكل والأيام أسرار حمد. képp koo xam ne da nga bëgg a jokkoo ak moom mën nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone bii ci 77 414 53 12 ak Cheikh Mouhamadou Sanusi jàmbaari محددة ستذهب الكل والأيام أسرار. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.